kii di Madiambal Diagne daal di yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoo féete ci parti bi di Pastef les Patriotes moom moomee nag ginnaaw bi nga xamante ni doon na def benn interview fi nga xamante ni moo di site web bi di Seneweb moom moomee nee na ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye moomee bu xalaat sax mu bokk ci élection yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal ndax nag buñ fàttalikoo ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye ak kii di Ousmane Sonko ñoo bokk même atte boo xamante ni wala moo ñoo bokk même chef de inculpation boo xamante ni moom lañ leen di toppee kon moom mii nag di Bassirou Diomaye Faye mënul bokk ci élection yi nee na nag ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko du tax mu tànn ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye du benn plan B ndax nag stratégie politique képp moo tax mu def ko nee na parti bi nga xamante ni moo di Pastef tamit ni mu amee tamit ay démocratique pur et dur noonu la amee tamit ay salafiste yoo xamante ni pur et dur lañu. kàddu yooyu nekk koo xam ne di ki nga xamante ni moo di Madiambal Diagne jiite journal bi nga xamante ni moo di Le Quotidien mu yëkkati woon kàddu yi ci site web bi nga xamante ni moo di Seneweb.